yaay wal mursalin Seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk jullit yi mbokki internet yëpp yi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la di ko sàkku ci yéen. tey jii nag dañoo ñëwoon ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets ñu indi leen fii yenn ci secret alquran yi nga xam ne comme nu ngeen ko gisee dafay yombal dund doomu aadama te yéwénal ay mbiram yépp ci zaahir ak ci baatin. njëkk loolu nag bala ñu dugg ak yéen ci li nga xam ne maanaam moom mooy secret tay bi nga xam mi ngi aju ci wàllu maanaam wàllu nopp secret bi bala ñu see ñëw ak yéen dañ leen di gërëm bu baax a baax di leen di sant itam ci abonné yi nga xam ne yeneen koy def ci biir chaîne bi ak itam appel yi nga xam ne ñu ngi koy jotee fu ne di jéggalu itam ñenn ci ñi nga xam ne ñooy faral di oote ci naqaree jot gi du caakante ne dañoo jafe wala dara waaye dafa fekk ne yittee jamono rek moo ñuy tënk ndax comme ni ñu leen ko waxee woon néewoon na dañuy dugal wàllu secret yi pour di nekk sëriñi kenn waaw néewuñ sëriñi kenn képp koo xam ne mën ngaa jëfandikoo secret bi ñu ngi lay ñaan nga defal ko sa bopp waaye itam bu nekkee ne mënoo ko ba di ñu oo di ñu yéex a jot itam ñu ngi ciy jéggal bu baax a baax di wax ne ittee jamono rek la waaye du dara. tey nag dañoo ñëwoon ak yéen indi leen secret bi nga xam ne maanaam mooy secret nopp bi nag néewut nopp bu jafe. maanaam nekkul nopp boo xam ne nopp bu jafe la te yomb naa def doomu aadama bu nekk boo góorgóorloo tuuti ànd ak farlu mën nga koo bindal sa bopp nopp bi pour nga def ko comme ni ngeen ko gisee noonu incha allahu dangay bind kun bismillahi rahmaani rahim nga bind muhammad da ngay ubbi ñaari miim gi da ngay ubbi ñaari miim yi nga xam ne moo nekk ci muhammad nga bind sa tur ci kaw bind sa tur yaay bind turu ki nga xam ne moom ngay noot bind turu yaayam miimu ñaareel bi itam da ngay bind turu ki nga xam ne moom ngay noot moom ngay njëkk bind ci kaw bind turu yaayam bind sa tur yow ci suuf bind sa turu yaay soo noppee da nga koy lem nga am foo xam ne foofu nga koy def incha allah nopp bi nag képp ku ko def maanaam pour lan la newut maanaam pour wàllu caaxaan ndax nopp bi comme ni ngeen ko gisee baat bi ko tënk rek tënk na lépp baat bi ñu génnee noot bi tënk na lépp moo tax képp koo xam ne da nga koy def ci caaxaan doo ci am barke. waaw nopp bi pour lan la yow mi nga xam ne jigéen gi nga xam ne dafa sëy ci kër ñu noonale ko ak borom këram maanaam lu mu wax borom këram xëpp ci kaani wala yow mi nga xam ne dangaa sëy ci si kër nekk fa di góorgóorlu maanaam di muñ ba yàlla def mbir yi sotti te olof jaay dafay faral di wax ne lu sotti rek am borom mu dem ba mbir yi commencé uy si sa borom kër ay mbokkam commencé ko indil maanaam fexe di ko dugal ci yeneen i mbir maanaam yeneen i soxna ñooñu secret boobu pour yow la wa ilaa yow mi nga xam ne dangaa nekk góor am sa soxna di muñante ak moom di dimbalante ak moom mu jékki-jékki nar laa wan ginnaaw ci loo xam ne tegu ko fen léegoo léegi nit ki dana nekk ak borom kër wala mu nekk ak soxnaam nekk ci jàmm lool waaye dañuy jékki-jékki ci coow rek la ñu nekk coow rek maanaam duñ mën a nekk ci jàmm ku góor ki du xam lan la ku jigéen ki du xam lan la léegoo léegi da ngay wax sax ngir defar di wax joo xam ne da ngay bëgg sa borom kër kontaan waaye da ngay gis ne daf koy mujj naqadi wala léegoo léegi ngay defal sa soxna loo xam ne da ngay bëgg maanaam mu kontaan waaye daf koy jëlee maanaam coow wala ilaa léegoo léegi ngeen di coow ci coow yoo xam ne du am dara ba du am benn fayda ba mu mujj ci ay mbir yoo xam ne yàlla ñu ci yàlla musal ndax bëri léegi ay sëy tas yoo xam ne boo laajtee coow li kenn du la wax maanaam lan la kenn xamu ko ndax li yàq ñoom xamuñ ko yow mi nga xam ne nag bëgg ngaa tënk sa borom kër tënk maanaam wala nga tënk sa soxna wala nga tënk sa patron ba nga xam ne benn day wéy ci sa ay waaw ñaareel bi nit du mën a dugg ci seen diggante bay yàq kenn du mën a dugg ci seen diggante bay yàq na nga def secret bii nii nga xool boo ko defee incha allahu rabbi yi da nga ci gis ay résultats yoo xam ne da nga jokkoo ak ñun wax ñu ko incha allah ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla di wax na ngeen abonné ci suñu chaîne bi incha allahu muy coranique les grands secrets di wax ne comme ni ñu ko yàggee wax képp ku mën a defar secret yi sa bopp mën nga ko defal sa bopp bu ñu oo ndax néewul bëgguñoo ne sëriñ ñi kenn bëgguñoo jëflante ak kenn ci lenn ba tax ñu dugal secret yi li tax ñu dugal ko secret la yoo xam ne gis na def nañ ko gis nañ ci njëriñ te ñun suñ njëriñ uuti naa njëriñi keneen
ndax soxla bi ñu am bay jëfandikoo secret bi bokkut ak soxla bu keneen am pour jëfandikoo ko te même buñ bokkoon secret buñ bokkoon soxla itam jëfandikoo même secret bi yàqut dara ndaxte kii faj aajo yi di faj soxla yi moom mën naa faj soxla mbooleem jullit mën naa faj soxla mbooleem mbindeef yi te du la yàqal yow ci sa soxla bu faju bi dara loolu rek moo tax ñu koy def ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral mën ngaa jokkoo